convoi baax na di dugg si ngeen xool ko maam Maodo maam Marème mi ngi nii si kaw convoi bi ñëpp a ngi koy teeru oto yaa ngi ne di jàll nga xool ko xam ne lii mbégte la lii neex na ñëpp a ngi teeru bu baax a baax Maodo ma di sa sin Baba Gassi nekk ci convoi bi oto baa ngi noonu noonu la ñu àndal kese nga gis équipe technique baa ngi noonu cameraman yaa ngi noonu Koskas a ngi noonu taximan yaa ngi noonu oto yi njaboot ji ñëpp génn nañu def convoi di ñëw nii de tarkala nga xam ne lii mbégte la soxna Ngunju si Malick ban mbégte xoolal lii si xool yi dafa xol yi moo sedd tey ku wax dënn ngay waxee ni ngay waxee dootoo ko tayati ndax góor gi kenn amul sago ci moom xoolal lii génn fii xoolal li fi mbooloo waa Ndar yëpp génn nañ mankoo ko macha allah lii dafa taarkalla nga xam ne lii mi ngi wane cofeel mi ngi wane mbégte nga xam ne convoi baa ngi nii di dugg si ñëpp ngi gën teeru ñaay ñëpp ngi nekk si otom convoi yi fees del élément Koskas yi nekk di ko doxal taarkallaahu mooy waa Koskas ñi ngi nii seen presse baa ngi nii oto yaa ngi nii taarkallaahu di mbégte bu yaatu waa presse ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di am ko daal di wér a wér di teel jaajëf ko tax baax a baax taarkallaahu gis nga mbokk yaa ngi noonu def liggéey bi toppaleen convoi boobu léegi di leen ko wan nga xam ne dara nekk si ginnaaw du ngeen taale dara suñu baa ñu ngi ziar bu baax alhamdulilah jërëjëf taarkallaahu gis ngeen ko convoi baa ngi noonu mag ñëpp ñëw nañu ndaw ñëpp ñëw nañu mënoo ko compter mënoo ko mu jàpp lim bi foo ko takk weesi na ko bëri na taarkallaahu lépp di mbay lépp di cofeel ku la romb gis la nuyu la ñoom itam ñi nga am mbégte bu baax a baax nekk si convoi bi waaye ñu leen teeru itam da nga kaa sere yi yaa ngi dégg noonu taarkallaahu ñenn ñi dañu mujj a wàcc si oto yi di dox ndax ni leen waa Ndar di teeroo ñi nga xam ne mbégte taarkallaahu loolu am na solo yal na yàlla bëggal baax a baax boo moto yaa ngi nii boo xool nga xam ne dina xale ni woon daanaka dënd ko ay hôpital nga xam njaboot yaa ngi suñu yaakaar maa ngi noonu ñu ngeen di baax yaay booy di am mbégte bu baax a baax jërëjëf di leen masa coono bu baax a baax jërë ngeen jëf convoi baa ngi di Gàmmu Ndar di bëggee baax waaye boo xoolee élément sécurité itam di ay jàmbaar dëgg taxaw temm ci li nga xamante ni mooy yor ak wattu kaaraange soxna yeeg ñi si aajo yëpp yal na yàlla barke seen liggéey baax a baax taarkalla jërë ngeen jëf alhamdulilah ñu ngi ci jàmm baax a baax na leen baax salaamaaleykum Baye Mass ñu ngi ziar baax ngeen tey jox naka nga gisee convoi ak teeru bi moo ne manzila al rabbana anzila manzilan mubaraka wa anta xayru munzilin loolay wàccuwaay bi jërëjëf
jërëjëf gàtt na am na solo dañ ko bañ a téegu ba ndax convoi la ñëppay dem taarakallahu ñu te gis convoi wax naa ko léegi ne oto yi kenn mënu koo lim ndax ñoom ñëpp ngi ñëw ñoom ñëpp ñu ngi nii di ñëw taarakallahu yal na yàlla barkeel yal na yàlla yàggal waaye dëgg lañ doon wax naan góor gi xeeweegul ñu ngi koy di gëm chaque jour nga gën di gis di gën a xam ni mbir sëñ Babacar tànk kanam rek la am waaye amul tànk ginnaaw. waaw dina jaajëfal baax a baax am kontaan gis nga naa boobu léegi ñu ngi ci convoi bi ñu ngi nii xoolal ambiance baa ngi nii gars yi di teeru gan yi grand maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay. tur bi nan la. Ismaïla Diallo. foo dëkk fii ci Ndar. responsable jeunesse Malické de Saint-Louis. responsable jeunesse Malické de Saint-Louis ñu gis ngeen teeru gan yi ànd ak convoi bi. ba mbégte ngeen am. waaw mbégte rek di sant yàlla julli ci Yonent bi kontaan ci loolu. bis bi bu jotee sunu bis la wallahi laa dafay mel ne sunu bisu juddu la képp kuy doomu Ndar da ngay am sagu sa dëkk Ndar ndax Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. ñu gis ngeen nga ànd ak njaboot gi ñëpp génn. wallahi ndeysaan lu waral loolu mbégte rek ndax Serigne Babacar Sy kenn si diine ji ki di sagu tarixa bi di sagu l'islam di sagu Tiwaawan képp ku ko am xam ne am nga ko war a am. waaw mais góor gi dëggul fii la Tiwaawan dëkk. non góor gi nag ndar la fii la dëkk. ay waaw gis ngeen gars yi am yaa baagu. akati xabañ yàlla xeelo motul ma jaani ñangoor motul ma jaani ñangoor. góor Tiwaawan dëkk Tiwaawan. góor gi ndar Tiwaawan dëkk fii la dëkk fii ndar gi la dëkk. Tiwaawan nekk de. góor gi ndar loolu la dëkk ndar gi la dëkk. mi ngi noonu. sëñ Babacar fu mu dëkk sëñ Babacar fu mu dëkk. sëñ Babacar mi ngi dëkk noor yi ànd na la boo. Tiwaawan dëkk. ndar la góor gi ndar mi ngi noonu. sëñ Babacar fu mu dëkk. sëñ Babacar ndar. Tiwaawan fii la dëkk fii la dëkk. sëñ Babacar fu mu dëkk. loolu jar na laaj. dëkk laa bëgg a Saint-Louis. ba tey Tiwaawan dëkk. yow da ngay laaj wala. Tiwaawan dëkk wala fu dëkk. da ngay laaj laa wax wala. ba laaj bu dëkk. taar bi doomu Ndar doo nga ko mën a am. taar bi doomu Ndar doo nga ko mën a am. Tiwaawan dëkk de Tiwaawan dëkk de. ñun du ñu xëccoo sëñ Babacar Sy moo bëgg Ndar barke Mouhamed kenn du Ndar suñu xol kontaan nañu mënuñu wax ñu ñuy waxee yëpp tayuñu ko du suñu sago mais kontaan nañu macha allah yal na leen yàlla sàmm yal na leen yàlla jàppale kontaan nañu lépp lu waay di yóbbu rek ci bis bi yàlla na suñu borom yombalal kontaan nañu mënatuñu wax dara suñu xol fees. foo dëkk ma tee Tiwaawan dëkk ma tee Tiwaawan dëkk ma tee Tiwaawan dëkk waaw dëkku Tiwaawan Habib maa def maa ngi fi tur bi nan la seen buggee sëñ Babacar fu mu dëkk Ndar Ndar ma tee Tiwaawan dëkk Ndar dëkku Tiwaawan Ndar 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 la dëkk yaay booy def maa ngi fi rek tur bi nan la ah tur bi nan la tur bi nan la Rokhaya Gueye Rokhaya Gueye yaay sëñ Babacar foo dëkk Jamina sëñ Babacar la Ndar la wala Tiwaawan Tiwaawan Ndar Ndar la dëkk fii la dëkk fii la dëkk waaw gis ngeen ambiance baa ngoo xoolal oto bi ndeysaan waaw dootu fi ab bis wax naa ni la ñëpp ñëw nañu xam nga bis bi nga yaakaarloo bisu gendarmerie la taarakallahu ñoom itam ñëw nañu nga xam ni mbooleemu bis yi nga xamante ni ñi ngi ñëw 4x4 yi mënoo koo lim oto yi nga xamante ni taxi yeeg yëpp taarakallahu ñëpp a ngi mbaangoo àndandoo di teew fii ci Ndar ci gàmmu Sëñ Babacar Sy Abdou Aziz Meng ñu ngi koy béggee bu baax a baax mu mel ne presse yaa ngi noonu
di suñu mbokk naataango journaliste di yëngu ci wàllu presse bi itam waaye ñëw rek uniquement ngir tasare wasaare li nga xam ne moo fi am fii ci Ndar ndax ku ne xam na ni presse dafa am solo trop ci jamono jii ndax ñooy fësal image yi ñooy wane ba ñëpp mën ko xam ku xool TikTok bi jamono jii ku xool internet bi ku xool Facebook bi ku xool YouTube bi ku xool télévision yi xam ne dëgg-dëgg ñëpp màngoo lañu dem benn takk di liggéeyee taarkallaa kon nag convoi baa ngi nii di dugg si wax naa ko de gis nga leen boobu ba léegi bis yaa ngi ñëw jeexagul yow ni lii lépp ci kawaay la ba taarkallaahu ñu ngi fii ci Ndar Géej élément Koskas ci départ dañ la wax ñaata oto la waaye fu ñu dem escale fu ne day am ñu leen fay xaar duggaat ci convoi bi àndaat ak ñoom moo tax it taarkallaahu bëri nañu lool waaye xoolal fi ci Ndar ñëpp a ngi ñëw ñu ngi am mbégte bu baax a baax di dalal ga di tabaarkallaahu convoi baa ngi noonu kilifa yëpp ànd ci ñëw nga gis mi ngi nii gàmmu Sëñ Babacar Sy édition 2025 fii ci Ndar daa mel ci lycée Charles de Gaulle lii daal dëgg-dëgg. daa ko dëgg Tiwaawan Ndar la dëkk. lu ko dëgg loolu daal Ndar la dëkk. mi ngi Tiwaawan mi ngi Tiwaawan déggoo lu la wax xanaa ah dëgg mi ngi fii la gën a nekkee nag. jërëjëf di ko gars yi googu day Sëñ Babacar Sy Ndar la dëkk bu ko defee rek. si baaxee foo dëkk man fii laa dëkk ndax Pikine bulu camp bi bulu camp laa dëkkee ah Pikine bulu camp bi ah si Babacar laa fu mu dëkk sëñ Babacar bii dëkk noor waaw ma dëgg Tiwaawan dëkk non non léegi soxna naa def sant yàlla bu baax a baax yaa ngi fi jàmm ñi sant bu baax tur bi nan la Fatou Samb Niang ah Fatou Samb Niang bokk ci jeunesse Malikia Malick yaay bu seelu bi ñu gis ngeen ànd doon def mobilisation sol seen tëli taxaw si tëli bi teeru gan yi la ma waral lii waaw xanaa kontaan si sunu maam booy rek amuñu bëgguñu ku dul moom yaakaaruñu tamit ku dul moom mu dëkk Ndar gii nii ñu kontaan ci moom bu baax a baax di ñaan yàlla nag sunu cofeel gën a yokku ci moom programme lii rek la ni kii togg añ réer ndékk yóbbal gan ya dëggal toppatoo nit ñi jox leen ñu lekk ndax Ndar gii ku fi ñëw war nga xam ni li mooy seen programme officiel daal loolu mooy seen programme toppatoo gan yi lijjanti leen taaral leen taxawu leen di yóbbu leen ñu ñibbi incha allahu rabbi mais sëñ Babacar dëggul fii la Tiwaawan dëgg de ah loolu duñu d'accord loolu duñu d'accord loolu dëgg fi Tiwaawan luy Xalifa Ababacar Si Ndar fii nii fii rek la am fii rek la am moom moo ni Sëriñ Babacar Si moom moo ni ku ma bëgg di sama njaboot toog sa Tiwaawan ku ma bëgg demal leen ma sa gàmmu Ndar ga demal leen ma sa gàmmu Ndar ga kon xam nga ni kooku fonk na Ndar am na fu mu teg Ndar te fi mu ni mu nu fonkee teg nu fa fu ka raw lan ko teg macha allah góor gi Ndar la biir góor gi Ndar la kese lan gën Tiwaawan la ah de ëpp naa góor gi mu dëkk Tiwaawan la Ndar Ndar la waaye yéen góor gi fu dëkk Babacar Tiwaawan la wala Ndar Ndar ma dee Tiwaawan la Ndar yaay booy Tiwaawan yow si Babacar fu dëkk
sëñ Babacar Ndar gii la dëkk loo dala dëkk Bakare dara maa ngorom wala kaay bi ñun ñoo ko moom dama dégg Tiwaawan dëkk sax lan fii la jóge dem Tiwaawan ma dégg Tiwaawan parce que sëñ Babacar fii la jóge ñun ñoo ko moom ñu ñooy borom Babacar maa la ko wax ñu ñooy moo ko moom am na Alaaji Malick am sëñ Babacar am mu Xayri Jamil am sëñ Moustapha kan moo ma si ëppale maa si ëppale ñëpp kenn ëppale wu ma man ni maa moom Tiwaawan la mu jóge fii la jóge fii la jóge fii la jóge fii la jóge mi ngi noonu gis ngeen mbéy yaa waaw bu ko defee nag gis ngeen ambiance bi mi ngi noonu gars yi kontaan di wane seen mbégte dëkk bi